مكتوم بود يني ابوني غول ابوني لين غاو بسالي كلوس نوتيفيكاسيون بي غير نين دي ام ليپ لو في بايكو جانين جيف غودي في يوننتي بي نياري دولم ابو طالب اك خديجه راوانتي وونو نياري وير لا نيو راوانتي نيوم نياار نيب كوتي نيا يالا جيل بايكو موني جوب جوبور wax nañ ni gis nañu nit nakar lu dé ba aduna soso ba légui waye mësuñu gis nit ku nakar lo déw ku ko djégé comme ni yonent bi nakar lo déw sayyidatuna khadija da dafa xam fum ko fété won mel na ni sax mo indil choono سيدتنا فاطمة نخ سيدتنا فاطمة دف ووتو يايم تي يوننت بي با جيجن ني باخ بو ني كو رومبي ديكو تون نيكو يايو بايام واو waxin la buñ ko daan woyé yaayu bayam mana ya gën ci sa bay waaw jigeen mësul melni khadija ci jëkkeer waye sayyidatuna fatima jigen mësul melni mom ci bor yépp kenn xamul lu mu andalon parce que kenn mësuko bett muy ré kenn xamul lu mu andalon kenn musuko bet moy re te itam fuko yenenti bi fek mu liggey ba sonu teud beug nelaw mu ne nagn ko ye mu def nafila kenn xamul lol la ba ñepp dañ ko ko ragal ñaan ludul bi mu yegge ni ñu ngi wax ci suuf ni Abu Bakr bëgg na ko ñenn ñene Omar bëgg na ko jigen ñu ko min diko wax Abu Bakr borom barke la nangul mu jekki jekki rek yek ñu feug buntu bi ne ke papam la mu dugg ci bir ne ko dama la bëgg ma ya Ali ibn Abi Talib am ko ko waxe ba genn jigen ñu ko min ñew ne ko Ali yu amul sax lu mu lek bu ko nangu ko mu joy ci joy yu metti bi bay bi delu sen niko amul alalu poche waye fi bafa baba aduna tukki ku tekki ci yeen lay jogi waaw niko yaay tan na o jende dinar sharaf
yattan yay tan lesan bo mu mujj d'accord ak bay bi ñu may ko ali yenenti bi wa ali ni ko ndax am nga dara fiñi mëna tudde waru gar mu ne ko amna mbubu bo xamne de buñ ko jaaye da du ñak lu ci mëna genn dindi mbubu ba jox yenenti bi yenenti bi jaay lu ko mu ñenti témèr wallahi wallahi ndeysaan mu dal di woo umu aymen mu ko ndax lal am na ci kër gi mu ko dede lal amu fi pajas rek a fi am mu ni ko kon nañu bricolé lal pour ma jébbal Fatima Ali ñu dal di làqu rek damaay matt defar ba mu nekk tagar ñu defar ci néeg bi mu ni ko amul njegenaay mu ni ko mayoon nañ la fi der ñu dagg der ba defar ci ñaari njegenaay mu ne umu ayman topatoo ko ñu jébbale ko ci ngoon ñu demee ba ca kanam mu dellu si ni ko ndax li ñuy tudde reeru seyta am na fi karawa ngi fi de mu ne ko diw buñ ci mën a suy amu fi mu ne ko tuuti diw a ngi fi mu ne ko suy ko ci te nga wut tàndal ma daggat ko def ci comme ndawal amul ñu demee ba dara desul lu dul ñu bàyyi leen ak seen néeg yonent bi dugg si dal di wowu mooy man ñu ko tànqal tuuti ndox indi mu tànq ndox indi mu ne allahumma inni uiduha bik wa dhurriyataha min ash-shaytani ar-rajim dafili ko ca ndox ma dugal col ko loxom wicc ko ci diggante ñaari weer dal di wa ali ko randu sëy ali ñëw barakallahu fikum
barakallahu fikuma wako ñettiyal wa barakalakuma fi naslikuma liko def li ci bopam tagonté ñom motax sutu yonent bi yépp ci fatima lañu joggé dañu commandé aduna bi ci walu aduna ñoko commandé ci walu al-akhirah da waye rek ali manulo fexé bu mu yittéwo lu jëm ci poche tit nangul soxnam dem ñaan yonent bi dé moko ko gëna do sidna fatima kudan sonna la li gëna metti ci gor moko dan faral di dal te moy xif san masna jaxle lol tam yow ni papam xifam gino bëgg rek muy ko ha ñetti beye rat de fi nek su pexé amul nga yobbu ko ko fi baye it ma ñaanal la ndax tay dama yam gan lu ko kon nga ñaanal ma do baye ko fi wante su bëgge togn goor togn ko ci jigéenam mu gëna metti ci togn pharmacie al-maktoum li kulli da'in dawa mba xam ngi ni jangoro bu ne amna safara tax pharmacie al-maktoum ñew ngir safara jangoro asken wi yow mu nek bi rew wala nga nek bi ci rew da nga am ndoxu city bul jaxli ci sa bop gawal jokko ak pharmacie al-maktoum
sa yaram da fay tang say tank di xar sa yaram di xassan sa kawar di rous da nga am hémorroïde rhumatisme wala infection balan ma nga ami sa bir di joy nan xur jugal ci sa bop gaaw da nga bëgg sey beut leer jabeen nga ami bu la sonal lol bu jaax la jugal gaaw jokko ak pharmacien Mactoum ba ci faiblesse sexuelle manam gor gu niou katen ci walu sey bu jaax li ci sa bop lu leer la la wax gaawal jokko ak pharmacien Mactoum adresse ba di grand yo villa numéro 235 wolen ñu gaaw ci 77 417 7078 pharmacien Mactoum ñu ngir safra jangoro askan wi ku jangoro am wal ci yow yow la neex pharmacien Mactoum nuru na la nour.